wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax amaat mbégte ak kontante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen tey jii ni ngeen koy gisee ñu ngi file ci Dalifort gannaaw kaa yi nga xamante ne ni ñu ngi faral di seeti seeni ay nit ñu nekk ci jafe-jafe wala ñu nekk ci problème comme ni ma koy waxee saa su nekk ñun waa wasaare nag amuñu kees boo xamante ne ni ku ñu wax sa problème rek dinañ ci tibb daal di lay jox waaye am nañu yéene boo xamante ne ni boo ñu waxee sa jafe-jafe dinañu déplacé wu ñëw boo fi nga nekk daal di lay seet si tàllal la micro daal di waxtaan ak yow xaar ci li si des si jaamu yàlla yi nga xamante ne ni ñu ngi faral di seetaan site bi tey def te yàlla rek tax tey ji nag loolu yëkkati suñu ay tànk ñu ñëw file ci Dalifort ci xale boo xamante ne ni daal di nay sonn lool ci feebar bi nga xamante ne ni jot na ko seeni mbokk tamit sonn lool ci li nga xamante ne ni moom moo jot ci seen doom jile ndax fi mu nekk nii ñoom li nga xamante ni hôpital bi loolu lañ leen laaj pour seen doom faju mën nañ ne sax amuñu ko te yoraguñu ko fi mu nekk nii kon mu nekk tiitaange ci seen côté ndax feebar bi nga xamante ne ni xale bi mu ngi koy dund di ko dundaale dina metti lool pour mu téye ko bu nekkoon mag waxuma laa nag koo xamante ne ni xale bu ndaw la ay yaxam dëgëragul ngay dundaale ak feebar bi dafa nekk loo xamante ne ni dafay metti lool loolu nag sabab suñu ay tànk file ngir ñu mën a ñëw waxtaan ak ay mbokkam waaye tamit dugal vidéo bi ngir jaamu yàlla yi nga xamante ne ni ñu ngi faral di toog di seetaan site bi bu ñu ko gisee daal di rek jàppale seen mbokk bi ñu mën a faj seen doom képp kuy yaay képp kuy papa képp kuy mag képp kuy rakk wala ngay xarit ñu ngi lay woo rek ci vidéo bi nga xamante ne ñu ngi koy waaj a dugal ci scène bi bu ko defee ngeen jàppale xale bi ngir mu mën a faju mën a bokk ci xale yi nga xamante ne ni ñu ngi jàngi waaye sax ñu ngi sol ay yére wala sax ñu ngi def li nga xamante ni moo di seeni activité balaa maa nuyu ki nga xamante ne ni moom la ñu seetat ci tey ji nag dama leen di wax que ne rek wasaare am na beneen wasaare bu ñuy wax wasaare logistique nag indi leen benn service bu ñuy wax GP bi nag mu ngi daw diggante Dakar New York pour yéen ñi nga xam ne yéen a nekk New York te ngeen am ay bagages yoo xamante ni bëgg ngeen mu ñëw file ci Dakar bu ngeen ñu woowee rek dinañ leen wax fan la ñu nekk wala ñu envoyé leen suñu localisation bu ko defee yéen ngeen indi seen bagage ñu indil leen ko file ci Dakar tegal leen ko ci ay loxo yu wóor waaye yéen ñi nga xam ne yéen a nekk file ci New York tamit te bëgg a indi seeni ay yóbbu seeni ay bagages mën ngeen ñu woo ci numéro yi bu ngeen ñu woowee rek ñun tamit dinañ leen wax fan la ñu nekk naka nga lañuy def ba jot ci bagage yi bu ko defee rek ñu daal di indi seeni ay bagages tegal leen ko ci loxo yu wër pour yéen ñi nga xamante ni numéro bi daal dina leen intéressé mën ngeen a wootee ci 77 787 87 87 77 785 87 87 wala numéro bi nga xamante ni moo nekk fële ca New York 646 646 423 20 87 646 423 20 87 pour yéen ñi nga xamante ni am ngeen seeni ay bagages woote leen ci numéro yooyu bu ko defee rek dinañ leen teg ci heure ak agsi ba seeni bagage daal di yegg si damay nuyu ki nga xam ne moom laa seet si rek bu ko defee mu bàyyi ko mu nuyoog mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di wasaare bu ko defee ñu daal di xuus dugg ci waxtaan bi soxna si maa ngi lay nuyu. waaw maa leen di nuyu ku ne ci turam ak santam yéen waa Sénégal di leen wax ne comme sama feebar bi rek nu mu demee rek comme noonu rek waaw. mën nga ñu expliquer exactement feebar bi naka la demee. waaw feebar bi bu ñu ko dooree commencé dañu yaakaare woon dafa amee tuberculose ñu defal ko test tuberculose amul tuberculose léegi ñu yóbbu ko ci benn hôpital bu nekk Diourbel privé hôpital Dame Diané moom mu xool ko mu bindal ko benn kayit mu ne na dem Touba hôpitalu hôpital bi nekk Touba mu dem def ko fa ñu yóbbu ko après indiwaat ko ci docteur bi bindoon kayit bi après docteur bi ne xool ko mu déggante ak man téléphone ma dem ñu xam ne dafa amee cardiaque waaw léegi fan nga mën a nekk ma ne ko man maa ngi Dakar mu ne ma kon teen koo ñëw nga yóbbu ko Dakar Albert Royaume après bi ma demee tamit woo na ma expliqué ma lu bari waa démb ma dem indi ko fii yóbbu ko Albert Royaume Daba Gueye nekk par Mariste fii boole ma ak benn médecin bu tudd Awa Gueye après kooku moom moo ma jàppale ci kayit yi lijjantil ma lépp pour xele bi depuis démb naa fa 3 heures maa ngi fa jóge ay 23 heures yooyu ak xele bi
mën nga ñu wax feebar bi avant ngeen a xam ne xale bi dafa daal di am li nga xamante ni moo di feebaru cardiaque gannaaw li leen médecin bi wax feebar bi naka la doon manifesté woo ci xale bi. feebar bi daf ko doon jàpp muy sakat tout temps di sakat su ko neexee kanam bu xëyee day neewi waa yaram yi xaw a kii après su ma ko laajee lan su ma ñëwee ba laaj ko lan moo la dal mu ne ma dama feebar waaw après si lañ def test yooyu yëpp nag après médecin boobu waa da doon neewi waaw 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 di néew yi ngeen yóbbu ko hôpital ñoom jotuñu leen a wax exactement lan la. non hôpital bi ñu ko njëkk a yóbbu ñoom dañ koo seetoon rek mais amul test après ci lañ ko mujjee yóbbu man maa woote ma wax leen yóbbu leen ko si clinique Dame Diané parce que ñooñu mën nañ faj après ci lañ ko yóbbu foofu ñu bindal ko kayit bi dem Touba xool ko indiwaat ko Diourbel après médecin bi moo ma wax yóbbu ko Albert Royaume lii moom moo ko dal après si la ma bindalee kayit bi ma dem yóbbu ko Albert Royaume waaw. kañ ngeen nemmeeku ne xale bi mu ngi doxaale ak feebar. léegi mu mot 6 mois waaw parce que su ma jóge woon fii damay dem dëkk ba su ma demee yenn saa sama yaay daf may woo mu ne ma diw dafa feebar su ma ko laajee lan moo la dal mu ne ma dafa feebar may wut ñuy wut ay garab lu ne faj nañ ko fa faju olof après si la affaire bi tane woon calma après benn yumpaañam xëy rek woo ma mu ne ma diw dafa feebar ma ne ko kan mu ne ma jigéen ma ne ko mu ne ma waaw ma ne ko kon bàyyi ma yóbbu ko si clinique bi. d'accord moom bu feebar bi ñëwaan naka la doon def guddi gi la ko doon faral di daaneel wala bëccëg bi lan moo ci ëpp. guddi gi la faral di ko daane li ëppoon bi muy door a commencé muy yuuxu après su ma demee damay laaj yaay ji ma ne ko yow lii danga koy dóor wala lan mu ne ma non dóoruma ko su ma ko laajee ne ko lan la mu ne ma dama feebar su muy yëre yi di saqat di onk di fat après yaay ji sax su ma fekkee dëkk ba yaay ji day mujjee ñëw fëgg ma mu ne ma kaay xool diw après ma ñëw xool ko su ma ko nee lan la mu ne ma dama feebar ba biig si guddi la mujjee fii nelawuma fii fi ma tëdd ak moom mu yeewu ci guddi gi mu ne ma dama sonn carrément dama sonn waaw moom mu wax loolu. xale bu am ñaata at. 7 ans la am waaw. bu tëddee bu guddi danaa na dama sonn. waaw dama sonn waaw après mu ne ma may ma garab parce que médecin yi garab yi ñu ma jox dañ ma wax heure par heure yi ma ko koy jox yi ma jënd fii si hôpital bi dem par heure après mu ne ma may ma garab ma ne ko non parce que heure bi jotul heure bi ñu nga war a naan garab jotul waaw. après bi nga demee ci hôpital bi ñoom ñaata lañ la wax ka ne moom mooy faj xale bi. ñoom kooku moom daf ma wax ne xaalis bu bari moo koy faj parce que xale bi dafa amee cardiaque waaw. waaw. non def ma ne moom xaalis bu bari rek moo ko war a mën a faj parce que xale bi dafa amee cardiaque te liy garab bii ma lay bindal il faut nga jënd ko urgent am na yuñ ko bindaloon foofu bañ defaral ko foofu démb mooy gisoo mooy niñ ko defaral fii après ak yi ma ne ko ndax dina mën a xaar ba suba mu ne ma non na ko jënd après ci laa obligé ma génn ci pharmacien bi ci buntu bi ma jënd ko foofu mu des benn bi ma ñib si boobu ma vérifié garab bi mu bindal ma si air bi fii ndax parce que ban bu amul dañ lay won ne amul après si laa dem ci pharmacien bi ci laa ko jënd ma ñëw jox ko. mais mu ngi jënd ay garabam ak lépp loo xamante ne ni moo war ci moom. waaw maa ngi taaba rek di dajale pour di ko jàppale waaw man yenn saa yi damay jaay rek taqale rek sosuma ci fenn damay taqale rek. d'accord xale bi ana yaayam ak papam. yaayam mu ngi dëkk ba waaye yaay ji mënul dégg moo tax après yaay ji ne ma sama doom la yaayam maak yaayam ay doomu ndey lañ muy yaayam di sëy ci sama mag bu góor après ci la ma biñ ko yóbboo hôpital bi docteur bi wax loolu yaay ji moo ko yóbbu mu woo docteur bi woo ma téléphone expliqué ma ñëw jël si ko après yaay ji di jooy mu ne ma sama doom ji yow laa ci yaakaar parce que yow laa yaakaar muy lu ma metti nag di ma nakare billaay su ma toogee guddi sax damay jooy fu ma toog damay xel di jooy parce que yaayam daf ma bëgg yaayam lu la may defaral sama doom ji ma bàyyi kër ga yaayam moo koy toppatoo bi ma waxee loolu dinaa ne ko na sa xel dal lu ma si mën dinaa ko si def waaw. depuis boobaak léegi xale baa ngi faju ndax am na ñenn ñoo xamante ni ñu ngi lay jàppale ci côté ordonnance bi wala ci côté faj beeg yooyu. non ordonnance bi moom parce que papaam man ak papaam ñoo boole woon après ordonnance yi ne ko Jurbel yi ñu ko fajee woon Jurbel ñun ñoo ko jënd man ak papaam li sa ëpp man maay jënd garab yi waaw. d'accord comme feebar li nga xamante ne moom nga wax ko ne moom la yor muy feebaru cardiaque ndax yéen a ngi éviter muy mer lu si bëri wala muy kontaan lu si bëri ndax loolu tamit mën na ko indil beneen problème. non du jooy du wax dara du jooy moom daal day sakkat rek fu mu toll nii di onk
di jooy bu toogee ak man su sakkate wala mu def dara ma ne ko ma jigéen lan la mu ne ma man dama sonn mu ne ma fii mooy metti dama sonn démb ba mu ma ko yóbboo hôpital te dal ko foofu après ma ne ko lan la mu ne ma dama sonn parce que day jékki-jékki nelaw yenn saa yi sax dama koy yee du mën a jóg ba tey ci suba dama mujj tiit waa dama xam fii lay jàpp yaram bi ak dënd bi fii waa boo ko ne jugal mu ne la mënumaa jug. waa yenn saa yi man maa koy yëkkati mu toog waa. d'accord lan nga bëgg exactement ñu jàppale la ko ci ban côté. man dama bëgg sénégalais yi ñëpp jàppale ma ku gis sama interview bi mu jàppale ma pour xele bi wër man xele bi rek laa bëgg mu wër waaw. d'accord comme ni mu ko waxee jàppale leen ko ndax ki nga xamante ne ni moom moo di xale bi la bëgg mu wër xale boo xamante ne ni mu ngi am ay atam mu ngi toll ci 7 ans muy dund ak feebar bi nga xam ne moo di cardiaque mu war a jënd ay garab mbokkam yi amuñu doole boo xamante ne ni moom la ñu ko war a fajee amuñu loo xam ne moom la ñu ko war a jox ngir xale bi mën a faju ngir xale bi mën a defi leneen gi nga xam ne ay activité la yi ak nga xam ne ay moromam ñu ngi koy def xale boo xam ne 7 ans la am feebar sonal ko ba mu naan man dama sonn loolu ku ko dégg ngay yaay ngay papa daw na yaram boo xamante ni ñëpp war nañu ko mën a jàppale tey lan ngay wax askan bi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan message. waaw message bi maa ngi koy lancer rek sénégalais yëpp jàppale ma waaw ñoom ñëpp ñoom Bougane ak ñoom Aziz Ndiaye ñëpp fu ma si mën a jàppale ñoom ñëpp daal sénégalais yi ñëpp jàppale ma pour ñu jàppale ma xele bi wër parce que xele bi bu wëree man maay am sama jàmm parce que ma mën a liggéey maa ngi nii sama liggéey bi dama ko arrêté mënatuma xëy waaw dama ko xëy baay dama ko arrêté carrément toog fii di ko toppatoo bugguma dara lu ko metti su ma woowee ma te dematuma fenn buntu kër gi sax génnatuma ko parce que nekk ak xele bi. ndax kon yomb na ci yow nga nekkoon koo xam ne yaay liggéey di jënd garabu xale bi tey xale bi loolu maanaam accident boobu dal la ba mënatoo dem fenn ngir jëndal ko ay garab ak yooyu. waaw metti na rek dama ko teg si loxo yàlla rek wante tamit lu metti gor lay dal tamit teg si waaw metti na torop wante maa ngi ñaan sénégalais yi ñoom ñëpp ñu jàppale ma ñoom Bougane ñoom Aziz ñoom Wally Seck ku ma si mën a jàppale pour xele bi wér rek parce que sama liggéey bi nii mu dama ko arrêté dematuma fenn waaw. d'accord moom xele bi rendez-vous wam bi kañ la war a delluwaat hôpital. lundi incha allah waaw lundi la war a dem te instant yi xaalis bi ma yoroon yëpp jeex na instant yi fi ma toll nii. comme jamono yi yoragoo leen loo yóbbu hôpital lundi. non parce que 5000 laa defee woon 5500 ci laa dem jëndal ko fii waaw. fi mu nekk nii daal mën nañoo ne njàqare daal dina lay dab ndax lundi suba moom moo ci des dimanche bi après lundi moom moo ciy des rendez-vous bu ñëw. waaw. lan ngay yëg bu xale bi ne la dama sonn ci xale boo xam ne 7 ans la am feebar sonal ko nga nekk koo xam ne yaa nekk ak moom aussi. damay jooy daf ma nakari billaay daf ma nakari billaay xale bu ndaw la 7 ans kese la am billaay daf ma nakari ba si kanamu yàlla wante lépp teg naa ko ci loxo yàlla damay jooy su ma ko waxee damay jooy bugguma dara lu ko metti billaay. waa day jàng suñu dëkk lay jànge waa. nekk ni arrêté na activité am yëpp. waa arrêté na ko jàngatul waaw. kàddu gu mujj gi lan lay doon. dama bëgg sénégalais yi jàppale ma rek pour xele bi wër waaw. déedéet du wax dara instant yi mu ngi nelaw rek moom day nelaw tout temps fu mu toog wante guddi gi lay gën a sonn waaw. ak bëccëg bi nii tamit yenn saa yi bu ko daanee tuuti mu jógaat ñëwaat si man tëdd fii mu toog ma toog ak moom mënuma dem fenn añ sax mënuma ko wala ma lekk dama koy xalaat xele bi waaw. jërëjëf mbokku internet yu doon safoo di seetaan site bi di wasaare nii lañ leen ko waxee woon tey ñu ñëwoon file ci Dalifort gis ngeen interview bi nga xamante ne ni jël nañu ko ci ki nga xam ne moo di yaayu jamono yi ci xale bi nga xamante ne ni 7 ans rek la am daal di am feebaru cardiaque feebar bi nag yenn saay da koy neewi ba pare xale bi day sakkat jeex na tàkk fi mu nekk nii amaguñu lu ñu fajoo yoraguñu loo xamante ne ni rendez-vous bi nga xam ne daal di nañu koy am niki lundi incha allah di ginnaaw suba amaguñu leen loo xam ne yóbbu nañu ko hôpital maanaam fu mu nekk nii mën naa ne dërëm yoraguñu ko kon loolu moo tax ma leen di ci woo rek yéen ñi nga xam ne saa bu ñu dugalee vidéo am yaakaar ci
yéen comme ni may wax saa su nekk rek ñun waa Wassare suñu amoon kees boo xamante ne nii tey bu amee ku am problème dañu koy tibb daal di koy joxe bu ko defee kon dañuy tibb joxe mais ñun yàlla mayaguñu doole boobu li ñu am rek mooy nit am feebaram ñu ñëw sa kër defal la interview dugal ko jaamu yàlla yi daal di koy gis yéen ñi nga xamante ne seetaan ngeen vidéo bi nag ngeen yaay ngeen di papa ngeen di xarit ngeen di leneen ñoo xamante ne yéen a ngi ci internet bi te di leen du ñu topp chaque jour di jàppale ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy feebar di jàppale xale yi nga xamante ni bëgg ngeen seen avenir feebar bi daal di leen bàyyi kon woo nañ leen ci vidéo bi am nañu yaakaar ci yéen ñu ngi ciy woo ki nga xam ne saa bu ñu dugalee vidéo boo xamante ne ni xale la bu feebar bu soxla ndimbal mu def ci dooleem def ci yitteem def ko li nga xamante ne ni moo di bëgg-bëggam muy mama Fatou mu Serigne Fallou mama Fatou suñu yaay jooju nga xamante ne saa bu ñu dugalee vidéo xale rek woo nañ la ci kon yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan vidéo bi bu ngeen seetaanee vidéo bi te bëgg a jàppale ki nga xam ne moo di yaayu xale bi soxlawul ngeen di woote ci numéro yi nga xamante ni moo nekk ci écran bi mais moom dina joxe numéro am bu ko defee yéen ngeen woote ci numéro boobu directement ngeen di jot ngeen yónnee ko li nga xam ne moom ngeen ko bëgg a yónnee soxlawul ngeen di woo site bi di Wassare mais mën ngeen ko woo moom ki nga xam ne moom am malaadam war ko yóbbu hôpital war a jënd ay ordonnance am na joxe numéro bi bu ko defee ñu daal di dina jugal numéro bi ok dinañu def numéro bi ci li nga xamante ne ni moo di vidéo bi pour yéen ñi nga xamante ni yéen ay seetaan vidéo bi ngeen bañ a yónnee seen xaalis ci site bi ndax loolu def ñuy indilaat rek yeneen i problème wala yeneen i jafe-jafe mais mëneen ngeen ma woote directement si numéro ki nga xam ne moo di yaayu xale bi ngeen yónnee ko xaalis bi mu jot ci bu ko defee mu daal di faj doomam ngir yàlla jàpp leen ci na ci ñëpp jàpp ba xale bi nga xam ne 7 ans rek la am feebar bi yenn saay mu neewil ko yenn saay mu reesal ko yenn saay mu indil ko yeneen i problème ngeen mën a def seen kéemtalaay kàttan ba mën cee jàppale numéro bi mën ngeen a def 77 856 17 88 77 856 17 88 numéro baa ngi noonu yaayu xale bi moom moo ko moom mën ngeen ci woote dinañu leen ko defalaat tamit ci vidéo bu ko defee yéen ngeen mën a am repère ngir mu woote ci numéro bi di leen jaajëfal bu baax a baax di ñaanal xale bi yàlla na ko yàlla may wérgu yaram yàlla bu yàlla tas li nga xamante ni moo di yaakaar di jaajëfal Xalil sama doom sama caméraman di jaajëfal mbokku internet yi nga xam ne ñooy safoo di seetaan site bi di Wassare di leen jox rendez-vous beneen yoon incha allah ak yeneen i actualité ak système benn taalibe sëñ Abdou Karim Mbacké ba mag bi jaajëf